la wala sam-sam allah ilaha illallah cey jantal mara waaye sama mbokk journaliste yi ñëw nañ Ndarno waxaa daa ko muy suul kan la war a suul fii Diop doo lañ fi suul Diop man kii mooy maaraawu Mor Kankang déet waay waaw jeune mara de tous les temps allahu akbar sëñ bi soppeeku na de la seddaay 35 kilomètres degré waaye moom ma ngay ñax ay suba lu nar a xew fii ci arène nationale kenn musu koo gis ay suba lu nar a xew fii ci arène numéro 1 moo woote Fallou Ndiaye gars yi mi ne Diop de désespoir la ilaha illallah Fallou Ndiaye moo woote suba lii dafa mel ni ndox am na lu ne ndox mi dafa mel ni xaylaam loolu xale yi doon ko xam nag bu dem ba dellu si moo koy xam sama classe gi am téeméer ak fukk ak ñett ñoo koy xam yéen ay xale ngeen gis nga la ilaha illallah saay xaa ñi dañoo bëgg freiné Diop ñi Diop lañ bëgg freiné wala sul nañ ko de kii mooy jantal mara sul nañ ko de dégg nga ko borom banlieue bi mais kii kan la sul nañ ko de mais kii ban mara la ah kenn xamul de heure bi la ñëw biir arène nationale day miine si de mais am na lu mu jot gars yi pare nañ la ilaha illallah la ilaha illallah gars yi heure bi naa la moo indi bërki démb Baye Ma Ndiaye la ilaha arène nationale yaa tout mais kii ban mara la borom jinne mais arène nationale yaa tout mais mara bi kan la àndal laa bëgg est-ce que àndul ak Mor Mor Kankang